waye dañu bëgg def taxaw sét lu bu ndaw rek ci li nga xamantene mom moy classification bi waye kan lañ koy défal muy Ala Diagne nek propriétaire de Sofa bok ci li nga xamantene mom moy Aigri Saint Louisien nek rak ci Mère Souleymane Diagne waye nek propriétaire Momone Rayane Rayane ku ko dégg jaloram yi nga xamantene def naka ci ñaari at ye ñu gën waye mu nek technicien ci li nga xamantene moy walu informatique bëgg li nga xamantene moy ci ligéyal course ci li nga fa jaaré ga ci classification bi mom bu élevage de classification mo ngi def élevage classification su ko deful mo ngi koy def do jour au jour chaque dimanche danako lundi bu jot say bu ñu dawalé ba tay rek xamna li nga xamantene fa su nekk fa nga jëm ñu do narka dal waxtane ak mom ci di ngeen ginaaw 10 journée nga xamantene dawal nañ ko ñu narka évaluer jaan ñu lay nuyu avant tout Ablaye ma ngi lay fay di nuyu téléspectateurs Sen Gallo yépp di content ci invitation bi ngeen ma invité donc pour ñu mëna waxtaan touti ci lu jëm ci walu évaluation 10 première journée nga xamni jot nañ ko dawal ci walu classification jaan comme lima la kay laaje chaque jour rek du ñepp ño xam la nga xamantene mom moy classification bi ni nga xamantene non lañ koy défé classification bi nan lañ koy défé lan moko composer nan lañ ci yeen base dañuy sukkandiku pour défar li nga xamantene moy classification bi wa Ablaye classification bi en fait dafa am ay éléments yo xamna lañuy jël en compte bok na ci performance fas bi ay gainam bon tuddu nañ ci sax race mais race bi limuy intervenir beureugul trop xeyna dans le futur mais pour le moment en tout cas bokagu ci mais li gëna am solo moy performance fas bi ak ay gainam ci lañuy basé wu pour mën calculer ay éléments yu melni ay moyennam ak ay indice monétaire ak ay valeur de référence donc dal li fas yu wone ci course yi ci lañu mën basé wu pour mën ke classer en fonction groupe bi wala groupe benen légui ci fas yi performance yi nga xamantene mom la def bu ñu jëlé Rennes actuellement fu tal ni tay ji li nga xamantene mom moy fas yi ak gain yi nga xamantene mom lañuy daw indice monétaire bi tay ji ba niveau la tologu mais 100 bi ci 10 journées waaw buñu xolé fi indice monétaire bi tollu bo xolé valeur de référence haute bi manam moy note bi nga xamni fas bu ko am note A ngay am note A moy waaw note A moy note bi nga xamni fas bu ko am rek day joggé groupe bi mu nekkon bu déwone yek benen groupe ñun nak su doon suñu sago lolou dañ koy def ci biir année bi duñ sax xaar dé won pour muy joggé ci groupe bi mu nek di dem benen groupe su doon suñu sago lu melni tay dawal nañu 10 journées ñu taxaw def classification tëggaat groupe bi ñu tëggaaté groupe bi dinañ am ay course yu gëna séré mais malheureusement bu légui nangoo guñu def lolou mais japp nañ lolou mom moy di ci gën bon pour délo ci un petit valeur de référence manam la valeur de référence haute actuellement moy ci 181,797 tay fas bo xamni am na ko rek ci ñet ci ñent groupe yi mo di groupe C groupe B groupe A ak plein de 3 ans fas bo xamni moyenam mat naka wala wessu nako rek da fay am note A da am note A waaw valeur de référence basse bi mi ngi ci 27,243 fas bo xamni am na lu ko yees day am note C légui nak ci digënté bi dal digënté 27000 ba 181000 fas wo xamni moyenam fofu la nek rek note B lay am donc non lañ koy classer ñetti élément yoy donc tay bo xolé programme yi nga xamni tay ñu koy ma ngi koy gënné dama ci def note fas yi parce que dama ci def sen ay moyenne def ci valeur de référence nga xam day yomb ci nga xam ñom ñokay liir donc pour jappalé un peu gaay ñu comprendre comment ça fonctionne mais wal len aussi que ni duñu jaffé te mën nañ ko def diko def sax ci biir course yi effectivement diga def sax ci biir course yi leg bi nga ñu expliquer li nga xamantene mom moy refa mom moy li nga xamantene mom moy indice monétaire tay ji buñ la doon laaj ci li nga xamantene mom moy classé yi ñi am note A note B ak note C fasi fa lañ gëna fa lañ gëna bëri actuellement ci note wa bo xolé note A mom japp na ni ñi ko am mu gëna gum bëri groupe 1 bi la parce que groupe 1 bo xolé ran dafa di groupe bo xamni bëri na fas yo xamni wané nañ seen bop danaka amna 8 fas yu raw donc fas yo raw yépp ñom ñëpp danaka amna ñu note A donc ñom ño xaw gum gën bëri note A bo fa joggé mëna nga jall ci plein de 3 ans plein de 3 ans également amna ñu actuellement 6 wala 7 yo xamni amna ñu note A après nga ñëw jall ci groupe 2 ak groupe C bi donc non dal la xaw tedd ñoo am note A yo xamni ñort nañ ni bu doone ñoñu ragal nañ dañuy dem ñom ñëpp dajé ju ci groupe 1 bi bon pas ci groupe 1 bi mais ñu nek B ak ñu nek 3 ans ñom dañuy dem ci groupe 1 bi par contre ñu nek C am note A ñom ci groupe B bi lañuy dem ginaaw biñu waxé lolu légui tay ji ci li nga xamantene mom moy poids est ce que fu mu tolli classification mo ngi tenir en compte actuellement ni waaw en fait classification daf ci tenir en compte effectivement parce que fas wi note wi mo am moy déterminer poids bi muy jël fas bi nga xam dafa nek ci groupe 1 bi am note A du bok poids ak fas bi nga xam dafa nek ci groupe 1 bi am note B dañu am différence de poids dañu am différence de poids aussi ak fas bi nga xam ni dafa nek ci groupe 1 ba paré amone note C danaka sa bo amé note C mom nek ci groupe 1 bi da ngay wacc mais bo amé note B yek poids bi ngay jël ak bo amé note A tok fofu poids bi ngay yob du ben amna différence donc ñu ngi tenir en compte poids mais ma taxaw fofu ci poids yi rek poids yi dama am ben appel bu may def un peu élevage surtout par rapport ak les poulains de 2 ans parce que yag nañ ci poids de départ 38 40 kg
bo xolé élevage amélioré nañu suñu fas bu baaxa baax té joké 38 kg 40 kg danaka gis ko jafé na joké yu bëré tay waratu ñu ndax quoi té japp na né fas yu gis ñuy daw fi atana ñu lepp 38 kg atana ñu lepp 40 kg élevage pour man war nañu xolaat un peu les poids relever len un peu bu ngi démé France pour l'un de 2 ans ñu koy gis muy dawé 54 kg 56 kg té légui suñu fas bi amna ci vraiment ñu piré on a des 15 16e des 7 8e 38 kg pour man faible na trop war nañ ko remonter un peu yégal ko ba 40 ba 42 dinañu permettre ñu récupérer ay jockey yu bëre yo xamni tay waratuñu ba ci naaru goor sen poids mën nañ ko yégal sax de 2 kg bëre na ci ay jockey confirmé mais tay ñom ñep ñu ngi au chômage waratuñu donc lool war nañ ci taxaw war nañ ko moñalé ci classification bu mën intégrer lool récupérer ay jockey yu qualifié yo xamni ñu ngi doon war té mënatuñu war effectivement jagne légui tay bo dernière question bi moy ñaar lay doon moy tay ji suggestion boko doon indi ci li nga xamantene moy classification bi lan lay doon après 10 journées après 10 journées tamit est-ce que tay ji équilibre amna ci li nga xamantene mom moy groupe bi wa suggestion bi may indi mom moy bi may yag wax rek moy japp na ni classification fuñu dawalé 8 ba 10 journées dañ ko war def teugat groupe bi am groupe yu bess am challenge yu bess am course yu bess ndax tay bo xolé buñu jëlone tay fasu melna groupe C bi par exemple ñafa nek té am note A ñu yéggalon ci groupe B japp na ni dinañ fa am ay course ñu ko melna Khatim tay nga xamni Khatim am na ñaari victoire ak ñaari place japp na ni bu demone tay groupe B dara am leneen lu mu mëna wone fofu El Capo mi nga xamni am na 4 victoires ci groupe C japp na ni buñ ko yobone tay groupe B dara fa am jariñ lool dana mëna rawante fofu mais pendant ce temps aussi am na ci fas yo xamni ñoo ngi ci groupe B bi amuñu fa dara daw nañ fa plusieurs journées amuñu dara ñoñu tay buñu leen wacce won ci groupe C bi ñom tam dañu mëna rawante yaakar na ni donc en gros classification pour man il faut ñukay def à l'intérieur de la saison bañ xaar ba saison bi yeex ñu fokay def buñ ko défendre rek di leen gis course yu gëna serré gëna équilibré effectivement jagne di la remercier baax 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 di la wax né xamna né fi yok inshallah 20e journée bi ñu ñëwaat défaat lu melni daal ci toj bu féké né amna mo bo bëgg wax ta laaj ñu la ka nga daal ci ñëw ñu après ñu daal la yéwé waaw xana di remercier un peu téléspectateurs yi rek ak ñi nga xam bi ñëpp ñu may suivre ci classification bi nga xamni dina koy def de temps en temps mu di lo xamni vraiment ñu ci japp depuis un certain temps mais di len wax ni vraiment il est temps que ñom ñep ñu jappando ñu vraiment ñu renforcer la classification parce que classification ñu koy def depuis pratiquement 10 ans bientôt ndagam ëpp ko jaar nañu taxaw évaluer ko li ci positif ñu jël ko and ak mom yene yi nga xamni ay manquement la ñu renforcer ko pour jëmele affaire bi karam quoi lool rek dal la xamni ci walu classification mom sama appel la quoi sinon di wax ni vraiment ma ngi souhaiter monde turfice bi yépp une fête une bonne fête de qualité parce que ñu ci jëm inshallah xamna du ñak lundi la nara doon ma leen koy souhaiter di leen ñaanal di leen gëna wax ñu boole xol yi parce que ren au niveau des hippodromes ya yu pas mal de tension nañu gëna dello suñu xel xam mbir mi au-delà de la passion ko la buñu ko bo xamni war nañ ko gëna mëna rafetal boole fas yépp ñu nek ben ñu koy fo ci pomu pokowin mu rafet and ñew sétan ci and ñu bi parce que loolu lañ xamé won course donc éviter un peu xiro bi ak ngaayo bi jaaral lepp yon nak may interpeller à ce niveau ci CNG lepp lo xamné ñu koy def nañ koy tek ci règle parce que loolu aussi mom moy tax yenn ciow yi du mëna am donc bu kenn ku ne fi nga nek la nga war def nga def ko correctement rek jamm day am on a honoré des courses apaisées am ay courses yu neex et puis affaire day mëna jëm kanam jërëjëf dañalé di la remercier vraiment ci li nga xamantene mom lañ mom nga ñu defal ni di la wax ne contane nañ bu baax baax ba 20e journée inshallah ñu daal ñëwaat ci qualification merci beaucoup merci abdoulaye merci beaucoup fallu kay fallu